والصلاة والسلام على مركز الفهوم والمعاني نور الأكوان نور متلسم صلى الله عليه وعلى آله ومن اقتدى بهديهم إلى يوم الدين. الحمد لله القدوس في غيب الهاهوت المتجلي بالأسماء والصفات في حضرة اللاهوت المعبود في عالم الجبروت والملكوت والناسوت. والصلاة والسلام على من انبسط فيه هذه المراتب الخمسة وعلى كل من آمن به من الجن والإنس وبحق أنزلناه وبحق نزل أهلا بمهراب الوجود أهلا به عين الشهود أهلا بسالك الودود والناصلي منسلي أتيت لبيت الله والبير والصفا لأصحى وقصدي أن أرى منزلا نصل سرى المصطفى ليلا ووافى بقمصة عرجنا بها والفضل للمتقدم. kon mbokk yi ci lislaam ci iman ci ixsaan waaye ci ixsaanul ixsaan ñoo ngi nuyu jamaa bi yépp di leen ndokkeel ci li nga xam ne ñun ñépp moo ñu takke loolu mooy lan mooy laa ilaha illa allahu muhammad rasulullah lii kese nag tey du kese moo takk alam yépp ci tawhan aw karhan laa ilaha illa allahu yàllaa ko moom waaye muhammad rasulullah yuntube ko moom ñaar ñii nag rek ñoo takke alam bi yépp ci tawhan aw karhan te ñaar yi tamit encore une fois du ñu ñaar la gaa ci waxin waaye nag du ñaar nga ne ma loo koy benn lee ñoom ñaar ma ne ko yàlla ko njëkk a bennal kon su nga benn lee danaa wax dëgg yàlla ma ne allah wa rasul ahaqu an yurdu kon yàlla jëla ñaari maqaam yi benn ko ci kenn ki allah wa rasul ahaqu an yurdu kon ñaar ñooñu ñooy isaar nag bépp ñaar bu am ñii ñooy isaar ñaar ñooñu léegi ba mel ne kon yàlla boobu gaa yi jaamu te ko kay bu du dëgg yàlla amul kay moom du dëgg yàlla subhanahu wa taala
dafa jàngal jëmmam ji wan na ma rek maa fi ne yow nga dëgër bopp te loolu la ko yóbbu yëpp mooy ñaan njort te ine bara zanni ismu Alxuraan ne lépp ci njort yi yëpp bàkkaar la rawata nag ñaaw njort ci koo xam ne naam moom la ngay njort na am na amut la ngay njort na am na loolu amut te it musul am te yàlla ne musul am rabbana maa qad asa baati dara amul baatil amul te kon su baatil amul dëgg fi ne baatil mooy neen yàlla mu ne amul dëgg mooy yàlla te yàlla moo am yàlla ba mu bëggee jàngalee boppam bu fekkee alquran mii téere bii mooy suñu tegtal ci yàlla mooy suñu hujja mooy suñu lay ñun jullit yi pour que ñu ci wuute na kon buñ ci wuute rek am na ko waxul dëgg masla bi dafa bëri léegi la leen garaaw nag ñii firi wax ñu daal ma xamal loo xam ne nekkul dëgg boole ci nag pour bëgg rek masla affaire bi waaye yàlla fokk moom ku wàcc di wax dëgg masla bi mooy lan borom xam ne bu wuute ne borom xam ngay nem ñoom jël ko ne kon nag wuute gu ñu wuute ci alquran nii yërmaan yàlla du dëgg gën tuxu loolu da ngay si yonent bi lan mooy xeetam yonent bi lii xeetam lan la yéen sax ba ma toog ca asal ca waaxee di yëtu yow mi xam yàlla yow mi xam yàlla laa wax léegi nag umma bi nag war a wàcc ci abadaat yi mooy muhammad yëtu siyaadatu uluh yëtu lii muy iq la ummati rahman sallallahu alayhi wa sallam ixtilaaf bii mooy rahmatu kii wàcc nekk ruu de Seydina Muhammad lu mu andi sharia kii wàcc nekk yaram ci wilaayatu di Seex Tijaan lu wàcc tarixa kii ci xilaafatu de xaqiqati Cheikh Ibrahim kon ixtilaaf bii ak rahmatu ixtilaaf bi ruu ak yaram ak xol wuteen de yéen maa ngi la moo tax ruuxu bu duggee ci biir yaram muy xeetam mu defa ixtilaaf jox bakkan mu nay jox nopp mu dégg jox bën mu gis jox lame muy wax jox bëñ muy yëy jox loxo muy jàpp jox tànk muy dox jox xel muy xalaat jox xol muy capté ruuxu di yëngal yaram di yëngatu ixtilaaf ummati rahmatu sallallahu alayhi wa sallam lii wax yéen maa ngi bii moo war a bàyyi fii Sénégal bàyyi ñes sax loolu ataa mutu loolu wax ni bàyyi dafa wax ne nit ñi ñëpp ñoo bokk ñu wut xibaaraatuna gis nga ñoo bokk ñu wax xibaaraatuna shatta ba mën naa ko waxe loolu foog ñu dégg loxo arab bi bàyyi di wax gis nga jàng arab ak dégg arab bokkul te lu baax jàng arab ak dégg arab bokkul yéen sam jàngutu arab waaye dafa dégg arab yonent bi jàngutoon arab ci wolof ci lay waaye dafa dégg arab moom yàlla it jàngul arab waaye dafa dégg arab Cheikh Tidiane jàngul arab dafa dégg arab bàyyi na moom jàng arab pare dégg arab may bàyyi dafa jàng arab pare dégg arab mais ñee ñëpp kenn jàngu cóom yàlla kooku jàngal yonent kooku jàngal ku jàngal Cheikh Tidiane bàyyi kooku jàngal bàyyam te bàyyi mooy abda tabla mu yonent bi kon yonent kooku jàngal moo jàngal bàyyi directement Abdullahi mu yonent Yàlla Muhammad mooy Abdullahi yaa su jàng mooy Cheikh Tidiane ñëw jur bàyyi bàyyi dafa war a am moom dafa war a arab moom ak wolof jàng arab loolu moo tax bàyyi ne ibaaratuna shatta wa mahnak waxe suñu ibaara yi
dafa tekkale ko waaye maanaam benn la wa kullun ila san kamaali yusru ñoom ñëpp képp kenn ca mën nga ji jëm yàlla ju màgg ji xibaar bi mooy bàyyi di lu bàyyi daf ne ibaaraatu na waxoon ibaaraatukum lii bëgg a tale bi arab bi lañ dugg bàyyi dafa wax ne ibaaraatu naa waxoon ibaaraatukum seen uute yéen seen ibaara yéen talibe yi bala nga dee mooy sëb ku nekk di wax na ku ne andoo déggee ku ne andoo déggee mu yàq diine ji lii moo yàq diine nag lii mu yàq fuy bàyyi tudde ku ne andoo déggee nekkul dëgg dégg-dégg dafa am boo xam mooy may kabali bi misaal yàlla boo ne ina sama dégg lay firi kon ku tax nag bokk jaay bi te pourtant jaay bi ko bokk kon gis ko foo jëm ina sama mooy dégg bu ñu ku tax moom mucc nga wala basara mooy gis kon ku gumba mucc nga wala fu aadu mooy kaddu kon ku lu mucc nga Alxuraan nee nag ñooñu mucc sumun bukmun xumun fuhum ñi leer ci kon képp ku gëmbal tax lu safara nga jëm waaw ku gëmbal tax lu safara nga jëm waaw yàlla mu ne sumun bukmun xumun fuhum ñi laa yëpp moom dina jël moom subhanahu wa taala kon nag nañ dégg ay baax inna samha bu yàlla waxee dégg moo tax ki xam dégg-dégg dana war tasruhu wusni raajul kullu burhati allah comme nañ waxtu antal muqassas كل برهتي على فضل المختوم أنت المقصص loolu moo tax bu gën fayee seen islam bu gën fayee moom rek moo yor dëgg seen islam di bàyyi gis moom rek kot moo wax lu leer nañ ku dul moom da ngaa leen demal tey soo ko wédee su demee say téere da nga xam ne da ngaa leen demal parce que da nga oote loo xam ne yow bokkoo ci da nga oote ba dama man fekk yow du yow gis nga aalam bii ñu nekk aalam bii am na ku ma ko mos a laaj ba ne borom xam-xam bu mag ñu koy wax Mahmoudou Kima mu ñëw fii sama saal di ma interview ci xalifa kuy xalifa yàlla ma ne ko ci asal ba léegi ba yàlla ak yàlla ba léegi ma toog yow tey nii ñetti xalifa yàlla danga ma saal mu ne ma lu tax mu ne ma mbégteel ñëw na ndaxte lan yaakaar mooy xalifa du xalifa yàlla ñetti xalifa yàlla kese moo am te billahi la si laa ilaha illa li ma wax nii ak ma ko mën a lay leer na de mu ne kala ma ne ko yuntal maama ci nubuutu xalifa yàlla parce que nubuutu muuru sax dëgg la de naa ko wax kooku moom xalifatu lay fi ardi parce que kur yi dafa day kam nuboo day kam ruu day kam kooku moom xalifa yàlla wut na yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam mooy diine boo xam ne ba ko jëla dal du ko changé yonent yi des na nan lay mën a ko ñooñu ay majaas lañ ñooñu xalifa yonent bi lañ bay duñu xalifa yàlla xalifa yonent bi lañ yonent yi duñu xalifa yàlla xalifa yonent bi lañ xataa daawul du xalifa yàlla alxuraan yaa daw ina jaal naaka xalifatan fil ardi foofu xoolal xalifatan fil ardi xalifatan fil ardi comme ardu bi kon kuy xalifa laay fil ardi da ko déggu rek yaa daawud ina jaal naaka xalifatan fil ardi foofu bil xaq waaw su ko defee kon nañ dégg wax yi daawuda boobu nag su fekkee dafa ko keneen ku dul ki ma xam kangaris du moom tabar ki ma xam nangul ko te gëm ko mooy Baay Ñas ardu mooy seet jël waaye ki wut ardu ki fi bëgg ardu fii ardu bala nga dee gaay naan fii gi égal di dégg di ko du benn sax
خليفة الله في أرض لذلك من رآكم قد رأى رب البرية بإمام صامم ليلة بليل خليفة الله في أرض لذلك من رآكم قد رأى رب البرية باي نصر الله نينا خليفة الله في الأرض خليفة الله في الأرض نينا تلف يعني تكون سوسي فصلك كوكو maanaam képp ku gis faqat raa rabbal bariyati bàyyi des neen xëlëf yàlla te ku suus kooku képp ku ko gis nga yàlla faqat raa rabbal bariyati te gis nga borom bi daa foni waaw borom bi daa foni mooy yàlla loolu nga jàng jaram bàyyi moom loolu bind safar nag de xëy na ne kon bu dee fii amee ci biir suuf si ci biir suuf si la ci mel ni nekk du nekk ci kaw suuf si voilà déedéet ci kaw ci biir suuf si lay nekk léegi nag kaw suuf si fu mu toog da ngay daanu gis nga kaw oto fu toogee da ngay daanu da nga dugg ci biir oto bi kaw oto da ngay daanu da ngay dugg ci biir oto bi moo tax ci biir suuf si lañ dugg ci biir suuf si nii nekkul ci kaw bu ñu ci kaw day daanu amul kenn ku ne ci kaw suuf si la ko ñu xam baax xasuñ dañoo ëmb nii ñu nekk ci biir mu ëmb ñu waaye ba ci kawam da ngay daanu kaw avion da ngay daal kaw avion boobu toogee da ngay daanu da ngay dem ci biir avion bi pour mucc fil ard xalifa te ardu avion lan la ardu la ki ci biir di ko dawal nag fil ard oto lan la du wilaay fil ard ci ko ci biir oto mooy ba oto bi moo tax xol bi ba moo tax bàyyi bi mu ñëwee moom la maa ngi xam Cheikh Tidiane man maa xel fa suuf si Cheikh Tidiane muy suuf si soo ko wee seetaan nañ koo laaj Cheikh Tidiane taalibe bu baax bu mag moo ko laaj Cheikh Tidiane taalibe Cheikh Tidiane bu mag moo laaj seetaan ñu koy Mouhamadou Khali mi ngeen xam dafa gis Cheikh Tidiane ne ko tey laa Cheikh Tidiane xam lu xew mën nga lambee moo ko tey du ma seq benn jiigu loolu nga xam ne sa maqaam ama xam wala yàlla ñu mel loolu la ko laaj bu leex taalibe day laaj sëriñam yéen saa yi laaj bu neex ne ko nag si bi nag ñu sonn nañ coono yu bon ku ne yaa ngi oote rek tey na yow amul yàlla ak yow ñu mel Cheikh tontu ko ne ko wa amma ana naka man mii taw ki wa amma ana naka man mii kal ardi man nay suuf si wala aw ñëw rek nga as jaar mu ne ko man may suuf si wala yàlla ñooy garab yi waaw garab fu muy sax waaye ay cër fu muy sax ci yàlla sax yaram si cër yi ñuy wala yàlla yi fu sax ci yaram bi loolu mooy dëgg moo tax asamaan ak suuf ay cër la fuy sax ci bi jëmm ji moo tax biddiw cër la weer cër la jënd cër la ngelaw cër la garab cër la dëj cër la guddi cër bëccëg cër bis cër waaye jëmm ji moo tax ne digg na cër yooyu nag ak jëmm ñoo bennoo li texaadul ismi wal musamma li texaadul sifaati wal musamma waaw loolu jàngoon dañ naan li tali ismi wal musamma waaye li texaadul sifaati wal musamma sifaat xaqan loolu moo tax mbir yi fokk ñu xam nit yàlla ñu oote lan la rawatal ko mel ni seexal islam bi ñëpp riir tey da ngay gis tey benn dof wala boog ay dof ñu naan yàlla ñu naan gàmmoo bidaa la ku gën a torox ku gën a alaku ku gën a nekkee jaahiliya mooy taxaw naan gàmmoo bidaa ku ko wax rek jaahil képp ko taxaw naan gàmmoo bidaa la bidaa yi si laa ilaha illa hu yow mi ko wax jaahil tey nag génn nga ci islam amatoo beneen cër ci islam ndaxte lépp lu ñuy màgg la ci gën a màgg mooy Seydina Muhammad xoolal lépp lu màgg laa wax nit du ko màggal la ca gën a màgg mooy kan mooy sangam bi daa xool sallallahu alayhi wa sallam maa ko wax yonent bi da ngay dégg sax ñëw ñëwaat yonent bi du sang
sax ba ñu waxoon saxaaba yi déglu baax tegtal yi mu ngi ci kanam Yuusuf dafa toog ak saxaaba yi ba mu yàgg mu ne ana wala suñu aadama ma may sang doomu aadama yi benn saxaaba bu tiit saxaaba boo xam ne moo jóg la dafa tiit ragal ñu ngi anta sayid yaay sang bi mu ne ko allah woo sayid pour ah mu ne pour moom parce que moom gëmoo ko moo tax léeg-léeg ngaa nekk tudd fekk doo ko gëm Allah woo sayid dafa na ko allah woo sayid la ko te allah woo sayid kay allah woo sayid kay allahu woo sayid yàlla mooy sang allahu kay mooy sayid mooy sang bi nag allah mooy wuluux yi te wuluux mooy dóoru ruux mooy sangu yaram bi woo sayid mi naa fa mooy yaram ka fu njëkkee bi sangam nag mooy ruux ki ko topp allahu woo sayid waaw te xool na woon daf na ana woo sayidu aadama man maay sangam doomu aadama bi aadama du mooy yaram waaye lii leer la ruux du mooy sangam xam nga lii dafa leer lëndëm nekkul lu ñuy seet ci am na bi dafa leer na mu ngi nii wala am rek réer mëri ji lëntul dara lëntu ci léegi nag ki taxaw nag tey jii naan gàmmoo bidaa la bala nga dee ñu dugg ci internet bi di ŋaññiwul yàlla yi te ñoom dañoo salte dañoo bandi sont des wuyu ñoom ay bandi lañ ils sont de lusus lusus min xawantul silla wa seytaanun wa dunyaahu yàlla fii wa ya allah وحفظه نصوص من هوانا سنة نسل لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله jërëjëf ma ne képp ku doon gàmmoo biddaa la wax nga lu gën a ñaawteet nag wax nga lu gën a xaram luy gàmmoo gàmmoo ci boppam mooy lan luy gàmmoo yow loo tuddee gàmmoo gàmmoo mooy toog di nekk li mbaaxu yu tal Muhammad wallaay lii de mooy gàmm dëgg la de gàmmoo mooy nga toog di nekk li màgg Seydina Muhammad waaw salaam di nekk li ay mbaaxam ay jolleem ay xikmaam ay xam-xamam ay manaasilam ak sufaatam lii may gàmm dëgg la de amul leneen de toog tudd yàlla subhanahu wa taala te yàlla wax na ne ana jëli man sëkkër nii dëgg la de yàlla mën na ana jëli man sëkkër nii nga ne am sa kursi yorul bu la neexee waaw xam nga gars yi da ngay wax kursi yi da ngay wax benn as ñu yorul da ngay alquran fos kuréel ni askur ga moo gën a garaaw sax boo déggee ni yor bi ma wér na alquran boobu yàlla mën na ana jëli man sëkkër nii ma yàlla maa nga toog ak ki muy tudd tey ba boo gëm xanaa soo ko weddee yàlla ne ko nag faskuru nii askurukum na ma tudd léegi li bi kii moo gën a garaaw yàlla wane na ko kii ma wax na nga ma tudd la wax na nga tudd yow kenn yàlla wul fenn nag ma jaamu la mukk waaw waaye nag na nga ma tudd faskuru nii askurukum dégg lan teg waskuru lii la teg furu léegi nag yow jàppee lu tudd yàlla ak yow yàlla nu muy tuddee fii la problème bi dëgg la de yow nuy tudd yàlla nga taxaw naa laa ilaha illallah wax nga loolu yow jàpp yàlla moom lu wax bu fekkee yàlla nee na pacte ko yàlla waxul dëgg loolu la nga wax bu yàlla waxul dara moom waxul dëggoon parce que moo ne nga tudd te tudd ko woo pare wax nga laa ilaha illallah moom waxul dara kon moom waxul dëgg maa moom yow yaa waxul dëgg tey yaa waxul dëgg yow yàlla mu waxul dëgg léegi nag boo nee laa ilaha illallah la ñuy firi yaa ko déglu nga naan amul benn bur yow jaamu déedéet du loolu laa ilaha illallah déglu yow fekk même lu ko arrangé te man góoma sax grammaire firi alquran man góoma sax loolu parce que grammaire nit ko defal yàlla mu wax alquran yàlla nag mbiram nit mu ko firi foog nga nekk nit ku nitee nit ku nitee la ba nga xam nga nitee booba nag parce que ma xam nit nag nga nekk nit ak leneen rax xam nga boo nee kes misaal ganaar bi koy tax nga ne kes rek ganaar gi dee ah am na lu fa bokk xeer ba nga téye na ko te tëf kes xeer bu moo ko reyaale
ay kese rek mu dee non moom mu duma dem mu koy bon ak kese bu dee am na loo si boole loolu moo war a yàlla it bon laa ilaha illallah yow mi dégg grammaire lu ko arabie laa li muy firi ci lu ko arab mooy naf yu day dàq laa day effacé la nga topp soo ko bindee ba mu fees soo ko effacé mooy laa yaa fi ko mu witti nga bëgg ko ci bind dara amul nga dégg bàyyi si lan la wax tontu benn bàyyi si la ne la yoon bi nga xam yaa bëgg am sax yaa topp xaag xëy gi bàyyi ne ñu ne ko bàyyi nu ki waxee mu ne watta baxil xanka yow nuxtu la xëy tomba xëylu gi boo nee xa xam nga aynu mooy jëmm ji kese boo ko tombee nag mooy xëylu de xëyri wa xëyri yam nga gis leneen lu moom yaa ko tomb moom wala boo nee aynu rek mooy jëmm yàlla ji dara mu yow sama di ma xëylu waaye boo nee xëylu nag yaa tomb xaaga mu nekk xëyri wa xëyri yam leneen nekk yàlla fi nekkaat bàyyi na ne nag yàlla nag mooy xëylu bi léegi yow nit ki ne yaa ñëw tomb yàlla nga bëgg a am yàlla am nga tomb ko nga nutal xëynu fal aynu zahir fal nuxtakal ayni abdal lakal xayna xayna abdal lakal xayna moo la wan xayru wa xëyri sa am gi nga am yow moo Cheikh Tidiane radiyallahu anhu nekkoon nag wujudu ko sanbun laay xasu bi sanbun wujudu ko wujud sa am gi yow bàkkaar la sa am gi ci boppam bàkkaar la te amul ne benn bàkkaar bu gën a màgg sa am léegi de fool su ma sant rek yàlla ko allahu nag moo naqaree xam ñu ne allahu mooy yàlla allahu mooy yonent bi je dis allahu mooy Seydina Muhammad nga ne mënu ma ko doyee ma ne kaay yàlla ma wàccaakoon rokk naa xay bi mais yàlla man fadduma te bon allahu yàlla laa ilaaha illa huwa lu ko mu ne xay fa waxul dëgg bon allahu yàlla laa ilaaha dara amul illa huwa lu moom rek yàlla nga xëy nekk na xay alquran ne maa ko na xay mais yàlla fadduma ko loolu huwa gi moo tax fa nga xam laa ilaaha illallah lan la laa ilaaha illa huwa laa ilaaha illa anta égal laa ilaaha illa anna égal laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah foofu asal yaa réykati laa ilaaha illa huwa fii ma xaqtu Muhammad yi moo tax huwa moom si biir yow nekk huwa arab xay huwa fota ci biir gisoo ko huwa après laa ilaaha illa anta nag anta jaroo la kii mooy Sëriñ Tijaan après laa ilaaha illa anna égal Seex Islam Ibrahima Ñas ngeen dox ngeen kon laa ilaaha illa mooy huwa al-awwal laa ilaaha illa huwa mooy aaxir laa ilaaha illa anta mooy zaahiru laa ilaaha illa anna mooy baatin kon yaa réy ki jë yaa réy ki jë séeréer bi mu ne dara dafay mel raa ngay roog roog som daf dem roog som daf mel mu ne xoolal séeréer da ko lay mu ne dara dafay mel raa ngay roog dara am lu yàlla roog som daf mel ñu ne ko xam mu ne waaw mu ne ten etu ten foloko ten feeñu ten dësu séeréer may wax la moom séeréer waaw séeréer moo yàlla moo njëkk moo mujj moo feeñ moo nëb waaw yeg séeréer moo xool ten eto ten foloko ten feeñu gis nga feeñu li leer na xarab moo li leer moo feeñu wax la sax nag dama séeréer wax da ko yaakaar ay wolof la sax kon séeréer moo yàlla moo njëkk moo mujj moo feeñ moo nëb arab ñëw na la yàlla moo njëkk moo mujj feeñ na ko wal awwal wal aaxir wal zaahir wal baatin benn la tubaab ñëw ne yàlla moo njëkk mujj feeñ na ñu ne waxam ci premier nekk faydu nag yàlla moo njëkk mooy la ba rek yow di gis leen lu moom da nga nekk full wax bi nag dafa nekk full moo tax mooy bàyyi sa mën nag dem doon tawlo fii man dem sama baat moo dama nekk wolof parce que daf la parce que dañoo feebar kon ñu sant yàlla baax ñu di wax ne képp ko daana ma ne bidaa gamal bidaa la waxoo dëgg te foo ma waxoo ma uyu la
yaa ngi dégg sama kàddu mu ci internet bi dugg ci internet nga seet yonte bi gàmmoon ko bidaa la yow soo bëggee am sax yow yonte am sax yow nga nekk bidaa fan yow sa am gi sax nag yow am gi nga am yonte bëgg am sa kaw nga bëgg am ci kaw yonte bi sax yow bidaa ngay nekk yow moo tax safar gi de da nga gën a yonte moo tax waaye boo xamee yonte bi kii xam yonte bi mooy seexal islam ñu ne waaw yonte bi ak ñun bàyyi duñ mel bàyyi dañ ko la yonte yàlla Muhammad ak ñun ñii naka lañ mel ak moom téedéet ma xam ma xaq dama bon di téel boobu maa ngi sarar Moustapha bàyyi mu ne sarar rañaan na al Moustapha ku mu tànn kii al Moustapha dafa dàq taara dafa dem àll fan la rañaan mu ne lay ci guddi gii nag yow xamoo ko lay guddi yow li nga def guddi mooy lëndëm gii nga def guddi nag xam nga mooy lan mooy jëm yàlla subhanahu wa taala yàlla jëmam ji buy guddi gi ci kan ci ku réer yi bëccëg la ci kan koo xam moo tax guddi bu ñëwee de lëndëm tës amoo lamp loo am bët gu ma koy doon bëccëg bu ñëwee nag nga am nga lamp boo dee gis moom boo dee gumba di gis moo tax aarif ñoom jëm dañuy am bët di gis waaye ku dul xaarif nag da nga gumba di gis leen lu yàlla aaya bi ngeen jéem a mbubboo ne yàlla kenn ko gis man aaya la laa tudd ko ab sax bii ngeen jël bu dalil du dalil bii ngeen jël bu dalil du dalil bi au contraire ma lay faral xam nga lu wax yàlla dafa ci alxuraan ne laa tudd ko ab sax yàlla kenn du ko gis day du dëgg yow waxul gis dafa ne yàlla kenn du ko idraak alxajsu xam ndarkum idraakum wal baxsu si la laaj ko istaak iloo may tudd idraak alxajsu xam ndarkum idraakum wal baxsu si seen laaj tabaaraka wa taala istaak xam nga lu ñuy firi alxajsu mooy jot gi jot la ba tey lënt leen léegi de alxajsu xam ndarkum jot la xam nga lu ñuy firi mooy cosaanu suukar ndox la xool ndox du ko ëff ba mu nekk gàncax gu taxaw ñu koy defaral ba mu nekkat xob nga def ko ci sonam mu effacé mu lot kon jot gi jot la jeex gam jeex ca ndox ma booba nekk ndox ma ne mos ko foo naan ndox su ko nel mag la mosam alxaj sa an ndark bi idraak waaye man bés nag gëstu nag yàlla moom ku ko amoon moom kàlla loolu isra la moom da parce que doo ko am wala bas di sa tudaay nga gës yàlla jiba yàlla moom lan la fan la jógee loolu israka la parce que doo ko jot wala bas di la tax rek israk naa ko moo tax laaj ko ab saar foog gars yi dégg ko xam lan la yàlla wul sa gis foofu dafa naan bët du ma ihaata ay yow bët du ihaata dara xataa man mii soo bët ba wala maa ngi ci gannaaw bii man daf mën a yaatu mbedd ma sax dafa def dama mën a yaatu gis gisuma ko wala waaw gisuma ko wala gis naa ko gisuma ko waaye su ma nee tekki nag wër mbedd mi yëpp wër ba parcelle dëkk wër fii yëpp dem ba France dem Italie toog fii su may tënt même su ma gëmmee maa ngi Italie parce que dama fa dem comme ma dinaa ci yàlla may dem ba ñëwaat nag dama su ma gëmmee sama gis yàlla leer na baaba waaw su ma ne Italie ne Espagne nga ànd ak dem naa ba ñëwaat su may gëmmee sama ko gis maa ngi gis fa ma toogoon ca Italie fa ma toogoon ci Erasme maa ngi koy gis waaw su ma ne mii day bàyyi tey ca ziara fa ma toogoon maa ngi koy gis fa ma toogoon nii maa ngi fi toog waaye bu ba léegi loolu nag idrak la ma tudd idrak dama ko pexe an xaj saxan darkul idrak wal baxsu fi seetlee tabaraka israk kon yàlla nag laa tudd absar la moom laa tudd absar bët du ma idrak ku moom yàlla moom gis yu dugg absar yàlla mooy ihaata bët yi waaw c'est Dieu qui embrasse toute chose c'est Dieu qui embrasse toute chose waaw c'est Dieu qui embrasse toute chose yàlla ma bëgg nag ala innahu bi kulli muhiit waaw kii mooy idrak affaire bi moo tax idrak nag ba tey jaam laa
damay idrak yàlla mën a wax idrak comme ni nga xamee ne ndox mi soo ko jëlee suukar bi da ko ci ndox mu ci sonam mu ñàkkaat xam nga suukar amoon na tur am mbelo am jëm nu mu tuddoon suukar nu mel weex tal ak lan jëmmam jëm mais suukar ci biir ndox mi effacé ko ana tur woo forme ana melo woo forme ana jëmm jëm forme waaye mosul ndox mi foofu mosul ne man la kon ahaata bi seen xàq yi ay ihaata bi ku li fuhumi wal maani wa huwa al-kanz أحاط بسر الحق أي إحاطتي بكل فهود والمعاني وهو الكنز kon ihaata idrak ma demaan ci idrak yàlla mooy idrak lépp yàlla moom duñ ko idrak waaye moom moo ñuy idrak dëgg la léegi nag yow nit ki am bi nekk sa yaram bi nu mu la def daf la idrak foo la mën a man la foo la rek mën a man la gis nga teg ko ruu gi sax dafa muus ruu gi da nga tànk man sama tànk bi sama baaroom bi baaroomam la sama loxo bi sama bopp bi sama bakkan bi sama jëmm ji sama yàpp bi sama deret bi sama ba nekk sama ne sama ruu bi pour que bëri nga réer mu ne sama ruu bi léegi la de di nga sama bu ci gënoon sama dootoo nekkat koo koy xeet noonu ba gën a ci yàggul sama dootoo fa nekkat tey bopp napp dana fa nekk waaye sama boo dem sama xanaa sama dem na bu yàgg tey ñu ne peut-être dimul fenn nag mu ngi ànd moom ndeysaan xam nga tam ànd moom bàyyi ko 5 minutes rek soo ko deful la yàlla waxoon sutural ko sutural boo ko sutural rek xam lu gën ci moom waaw kon demagul soo ko bàyyee tuuti rek am yeneen gaa yu gën a ci moom naan cam sax yi nag ay parce que cam loxoon moo tax lii nga tim cam loxoon moo tax yaa ngi bàyyi waaye cam loxoon kon la daan baax loolu moo dem moo tax boo nit dee sax da nga liggéey wax ak a baaxoon kon mbaax dem na lu fi des ak a mënoon bëree tële ak a mën gàmmoo tële ak a mën jàmm yàlla tële ak a bëroon alal ñàkk di ko xas ba mu jeex xas boo xasa ba mu ràpp nga ko suul moo tax ku la xaalis mën a jiitu ñëw yow da ngay xas moo tax dana kii ak a baax ngay wax waaw bu ne ak a baaxoon ak a baax ak a sell ak a mun jàmm yàlla waaye bu ne defar dafa moroon bu ko waxati moom ku sell ngi nii ku baax ngi nii xale bi daal pire ngi nii gam daal pire ngi nii ku texe ngi nii ku sell ngi nii dana allah ku baax bi yàlla bu gëdd dana benn élément ci moom dafa jar ci moom gëddaat fële dana allah ku baax dana gëdd na jarax dana allah dana jarax day wax rek dana asalaama bu islam ay yoon ne loolu waaye mu ngoone waaye baaba waay xam nga xam nga ko gën moo tax aari bi la moo mën a jiite niw dëgg la de ata niw boo ko jiite ne ko aari bi la safara la jëm niw boo ko jiite ne ko aari bi la safara la jëm parce que li nga xaayib la ci moom xaayib lay nekk bon allah ko luy allah ko xanaa nga dee nag imam bi taxaw na waaw niw bi nag moom comme góor la nag waaw allah ma ixfir lahu wala xam hu buy jigéen ne moom allah ma ixfir laha wala xam-xam xam nga yow déggoo góor ak jigéen am jigéen fi des loolu dañ la bëgg a nax rek góor moo dem jigéen moo tëdd nii lépp ndugg te jigéen góor kenn du ko suul ak ajal qawmun ala nisa ajal qawmun ala nisa du la wax mais ruu ba ci ko yaram ajal qawmun ala nisa al xabi ala xolu loolu moo tax fokk ñu ne moo tax sur nikaha dañu wax ne góor moo war a ngorosi son takk ko du la lay wax waxee dëgg xaaral ma arwa fu mu ngoroo moom mas daal fii ne duwut fi yaram mu taw ruu ca asal dëkkul fii ruu ma dëkk ca arma arwa yaram mu dëkk alama spa ruu ñëw doxaan si ko fu ko takkee ca kila fat ala ko maa ngi wax lii muy sur nikaha même nit ñi sa baat du saayir waaw xam nga la ma du saayir xoolal
xoolal xam nga gars yi nga xam ñoo ngi inkaar gars yi dañuy wax naan asma husna yi nekk nañ 99 tur yàlla mën a julli jëpp ko bokk kon kenn amul droit di ko maye parce que boo ko mayee may loo moom man ba ne inkaar ga di wax loolu gars yi borom ñett caay yi ñu ne asma husna yi ñëpp ko bokk kon kenn ko maye parce que boo ko mayee may loo moom mas naa dem màkk ak dañu fa kenn si ñoom ñu ko wax saw ñu nekk sànn maa wax ak moom yegg mu ne ma yow yéen jigéen da ngeen may lugi moom ma ne ko lu ñu may tudd mooy taraxate yéen ko moom yéen moom astafurlah yéen ma day la ma ne kaay yow la mun na yow ma rek yow ma ne yow tubalu bi ba mu judd ba mu soo tubal kenn mun naa enquête ma ne ko la bu yaa ko moom am naa ma ko wax ko bu yaa ko moom yaa tam sànq yaa ko moom etaw sa garga nag sa war a ma daan ajul kenn kon day ma lu kon fa ne balaa tas nga tas boobu baax fekk nag man maa ko moom sax nag yow yaa xamul li xew man su ma ne alhamdulilah sax naa ko moom ku kanay ma seytaane xamul mu ko moomee poñe naa ko léegi lem naa ko suuf bi ñàkk naa ko ba man alhamdulilah rek lu daw mu ñàkk ko mu jóge fi yëpp parce que seytaane mooy xaju yàlla seytaane mooy xajam yàlla xajam xaj xam nga xaj borom kër di ko yar ci biir kër gi léegi nag su fekkee da nga bëgg ci kër gi xaj mooy ne xam soo bañee mu fàttal seytaane yi tamit nag loolu la mel te su fekkee borom xaj ba day ci kaw na ko rek mu ne ko nii mu ne ko ay dugal gaaw waaw parce que borom xaj ba àgg seytaane yi tamit yàllaay mu yàlla moom xaj bi seytaane yi soo ko dugg yàlla mën na ko waxal onze fetas bi la waxal onze bi la dan onze bi la rek mu daw parce que yàllaa ko commandé mooy moo tax alquran ne ñu sax ko ne quran astagfirullah soo bëggee jàng alquran na nga wax onze bi la léegi ma ñëw di muy si foo may tamit te nga jàng alquran muy fàtte moom mooy fàtte la door quran mooy ndey sa alquran far mul quran mul kitab mul quran lépp ma ne nag onze bi lay mbaa pare na jàng fàtte jàng naa alquran su ma paree luy tegu astafurlah bu ginnaaw kaana kafaaran ma def mooy loolu istighfar astafurlah wala astafurlah laa ilaaha illa huwal qayyuum bu ñu baax na. soo paree fii ma ne astafurlah yàlla sa amoon sallallahu alayhi yàlla indi la bëgg suñu àll bi julli ci yéen dagan déglu lii ma saa fàtte laa ilaaha illa yàlla mu ne leen uskuraa zikran kasiiran lay wax yéen sama ko firi ko ci hadis nee na ana wa nabi min qabli laa ilaaha illallah moo laa ilaaha illallah soo paree nga dugg jawharatul kamal jawharatul kamal jawharu mag bi mu la zahir bi mais jawharatul kamal jawhar ma tax bàyyi ba mu bëgg بلا تصويف لكنني اتقصته وكيلا تأدبا فاختارني قليلا وقلت لا إله إلا الله محمد أرسله الإله ففاد مني سره فلا أحد يقصدني ما عرف الله الصمد taxal foofu rek bu léegi sa ci gars yi def ay livres yeeg buur yeeg jur yi dëkk foofu lii yàlla bàyyi ma ne ko bu ñu xam yàlla dof bu ñëwee ma xam ak yàlla dof nit bu ñëwee ma xam ak yàlla buur yi maa ngi leen ne xamal yàlla maa xam ne yàlla xale yi maa ne xamal yàlla mag ñi maa ne xamal seen borom moo tax moo ne suñu def juddoo rek man bàyyi ma raw mag ñàkk xale بصير سبقية الصغير والكبير رحمة لزاهد النكير أو حاسد قرها لي وغباي بمولد هادي البصير بمولد هادي البصير جدوك أجي جدجي نخل ما يبقى لكم بمولد هادي البصير فوفنا سبقية والكبير man bàyyi caayee bànq ak ndaw ñi. rahman ak saa yu nekkee nag saay ba taxaw fee neex naqar naa ko wax ki ne incarné neex naqar yi wax moo amul sax ñu saa yu nekkee aw xaasidin wala kuy xiñaan bay xiinuma lii man du koy ne kenn pour ma non bàyyi góor la waaye xoolal ca kanam li ma gën a neex mu ngi ñëw bii uraki به أرجي ملكي
رقاب أولي فرقي من دون سوق الإفك ولا بمكر يحتمى wala jëriñu Baye Niass non lii dafa na bàyyi Baye Niass dafa am pare mu lay la ko mu ne hee bii Cheikh Mahamad ura ji ci laa njortoo man ci laa yaakaaree sama mbir mu baax ñu ne lan raqaabu uli shirki ma toog ci ndotte bokk ak dama seen bu xëj ay ko bii ura ji milki raqaabu uli shirki dama ñu suuf ko ifki wala ko yox dafa fen moom la Cheikh Ibrahim te dama boole ay affaire yu tappal te loolu yow mi xam ne la leerul si ba ñuy balbal la fële taxaw gis nga di balbal bàyyi ñëw efface sa zone taxaw te xam ko si dama ma tëj laa fi gax foofal kibaar yi laa këddi wala taxaw لا تضيف حياتي ظلما ولا فوق الكبار بلا كد ولا تعب tey bii tax naa moo tax tey maa ngi ci gàmmoo gi bii ura ji milki nga xam uri surki mi doon sookul ifki wala mi koy yox ta fam bii ura ji kaw ne xutban يرجي كوني قطبا لهذا القرن أو سلطان أهل الفن أعفو منازل الخلف ah lii léeru yow mi nga bàyyi xutbu la déglu faa fii bii la bàyyi wax ne xutbu la sax nag te fii bàyyi def na xutbu la ah waaye di xasal xar mi sultan ahli fanni sultan ahli fanni yow di ko arab sax di xasal xar mi ci xar mi bi mu toog ah xar mi toog ma xar mi wilaay seetal ko dina ci baatu wilaay kay toog di xasal xar mi sultan ahli fanni waaye ak foo masala dafa na parce que lu gën a gën a ma ci gën a ñi jiitoon ñi xoolal ñi jiitu ñëwee nga sakol fii ci kanam yàlla mu jiitoon fële mu wala xelal bële yow di bële mooy aaxal bële Cheikh Sall bële borom fële bay baatum bële mooy saari bële bàyyi bële mooy baatum bii fii lay sakkoon leer na lii la may wuy leer na de man dama fa yeggee mooy li si karaak yël uni itti sa ba wala tëj fa ruuhi waaye kuy ruu Seydina Muhammad gis bi waaye kuy yaram Tijaani waaye tayul kuy naaw kan sakaf na ak kaaf yi ذكرك يغرني انتهاز المودة فروحي بجسمي دائر سكن القمر ñu ngi sant yàlla bu baax soo ko toppee du jeex parce que temps bi dafay dem amuñu temps parce que temps dafa doy waar yónni man mooy sang mboolem mbindaa fone yi topp yu ko wala toppal fone dara xamu leen ñu ngi sant yàlla bu baax di ko gërëm dañ dogal Seydina Muhammad di ko gërëm di dogal Cheikh Tidiane di ko gërëm dañ dogal Cheikh Ba di ko gërëm lu tax bàyyi ma ne ko marhaban kullu marhaban bil muqaffa marhaban marhaban kullu marhabin bil muqaffa oo waay bàyyi lii mooy lan xoolal rek bàyyi nes rek xam nga marhaban kay doy na waaye marhaban kullu marhabin bil muqaffa kuy sàq nit mifta bi jaww di ok jaww di sàq nit waaw xoolal rek bàyyi nes rek marhaban waaye kullu marhaban amul lu muy firi yonte man maa la wax marhaban yegg si bienvenue kullu marhaban lu kullu marhaban lu lan la may man ca ba nga toj ci waaxit yi marhaban ñëw ci Muhammad yi marhaban ci wilayatu waaye marhaban ci xalifa day marhaban bi ngeen ba toog nag ba wàcc nag mu ne kii nag kii léerul xaayu déglu arab bi ngeen ba toog na ko bàkku ñu ko waa ji la set sallallahu alayhi wa sallam kon ñu ngi sant Yàlla baax ñu ngi nekkal Aminatu bintu wax bi di ko ndok xam ne al Ibrahim laha hilaaluhu hilaalu badal nasri jamaaluhu hilal rabi fii jaa Muhammadin fa tamana buda wa hamman nawaluhu li afdali ardi xalla afdalu mursalin bi afdali yawmin fastabana kamaaluhu loolu Baye wax Baye gis nee na Baye gis nee na maa ngi ndokkal Baye gis xañi am li Ibrahima laaha hilaaluhu weer Baye moo feeñ sama weer la man ngeen di
yëgule ni kam man la luy weer bi إبراهيم لاح هلاله هلال بدا للناظرين جماله هلال ربيع في جاء محمد فتم لنا البشرى وعمنا لأفضل أرض حل أفضل مرسل بأفضل يوم فاستبان جماله قد يختير من كل العالم أسلوب كما اختير واختيرت لذاك فعاله محمد مختار وآدم طينة محمد يوم البعث راق خصاله محمد نور الخلق وهو محمد عظيم عظيم الخلق تم جلاله عليه صلاة الله ثم سلامه يزول عذاب آن منك زواله عليه صلاة الله ثم سلام ورام الحقير وصاله عليه صلاة الله ثم سلامه يبين عداء لبنت وهب متى هملا ومزفيرا هباها متى عملت به رسل أتوها تبشر كذا الأملاك جاء كذا برهان نجل يهنئها خصوصا لو رآها بمولدي أرجي ليل فتح وأسرق ما سر بليها بمولدي أرجي كل خير أزير بي للأقران زكاها صلاة الله يتبع سلام وآل ثم صحب وتعالى الله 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 يا jërëjëf waaw wax dëgg yàlla temps bi dafay dem muy dem naa ba am yaakaar 10 heures ñu ngi sant yàlla bu baax incha allah mata ura beneen yoon ñu yégalee